wàllum diine dañ si ànd ak imam Abdallah Baba Dieng bu Louga. imam ñu lay nuyu la daal la ziar. jazakumullah xeyran. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaam wa rahmatullah. ñu nit ñu ngi am mbégte lool ci dalal bi ak ci ñëw ci jataay bi Sénégal ci kanam. jazakumullah xeyran. ñun ñoo ëpp mbégte foofu. waa Louga loo yëpp ñu ngi leen di ziar. imam Louga du ñetti koñ rek de wala. non ëpp na ko. sama jigéen soxna Fabey Dieng vraiment ak soxna Adja Aram Samb bu Louga ñoom soxna Seyna bu Dieng fële ca Italie ñoom ñëpp ñu ngi leen di delloo njukkal di leen ziar. imam ñun sunu réew mi Sénégal ñëpp xam nañ ni diine moom daf fi am solo. doy na rek nga tudd Touba wala Tiwaawan wala Njaasaan ñun tey lu tax gisuñu diine nekk loo xam ne daf ñuy jëriñ ba ñëpp di jooy naan jikko yi dañu gën a yàqu pas-pas yi dañu gën a yàqu lu tax. jazakumullah xeyran alhamdulilahi rabbil alamin li tax diine yàgg fi ba pare saa yu bëri yàqu mooy phénomène yi nga xam ni mooy phénomène yoo xam ni nit ki da ciy wàcc ci pas-pas wala mu wàcc ci jikko moo bëri. te pas-pas xam nga lislaam da cee yittewoo lool ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bim ñëwee ci loolu la nekkoon di woote fukki at ak ñett di woote ci defar pas-pas yi fekk nit ñi doon jaamu xiram ak yu demee noonu mu jéem a fexe ba génn leen ci. yàlla subhanahu wa taala tamit wax ni nanu ko jaamu te bañ koo bokkaale kenn mais danoo dem ba nga xam ni danoo wàcc yoon boobu wala ñu bëri bokk wàcc yoon boobu nekk ci mbir yoo xam ni wax dëgg yàlla bokkul yu lislaam tracé. su ma la ci doon jox ay phénomène ci yuy wane loolu mooy xoolal tey Sénégal 98% ay musulmans lan weesu naan 95%. 98% ay musulmans lan mais xoolal njabar gi ni mu fi tasaaroo. tey kër goo dugg su fekkee ni ña fa nekk muy ay wujju tas na ay ak njabar moo leen tas. doomu baay yoo gis neexootoo wono njabar moo fa jaar. même nit sax su fekkee ni bëgg na liggéey sax day jàpp ni il faut que njabarkat defal ko ay mbir mu doo koy mën a am liggéey. loolu de moom daa sax suñu réew mi moom. weesu na foofu dem na ba ci sport bi nga xam ne pour fo dong la woon sport rek la waroon doon. léegi niñ ci def ci njabar dafa doy waar. ba pare di ci sàggane alquran bi nga xam ne mooy liñ gën a fo. mais nag imaam loolu léegi même mbër yi bàyyi nañ ko def parce que waa CNG nee na leen bu kaamil duggati si làmb ci. mais même bu kaamil duggul nit dina jëlub yére bind ci ay alquran. jël ay soow ak ay deret ak lu nekk. di ko soppi ci yaram alxuraan man ñëw moo def loolu de. waay mais ku ko ci def. bu la ko yàlla wonul fii dina la ko won yàlla. te imam comme li ngay wax ni ñun sunu réew mi dafa am yu sax tey boo duggee ci sunu kër yi yu si bëri da ngay gis buntu kër yi ñu takk si ay béjjén ay butéel ay yax ay yooyu moom. waaw yooyu yëpp. ci ñàkk a taxaw fi ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon la. ndax yonent bi lii dong la doon xeex sallallahu alayhi wa sallam dafay jóge nag ñun ñu delluwaat ci. donte neneen ay jullit lan waaye li yàlla doon wax wa maa yuminu aktharuhum billahi illa hum mushrikuun lu ñu góorgóorlu ci suñ diine rek dañ ciy laawaale suñuy ceddoo fi mu ne nit béjjën ba lay takk fii ak xaaw ba ak xar foofu ak yëf-yëfaan yee sax nga dégg ñu ne la man kuy jaay karawu jinne laa soxla. lan nga dégg su ko defee nag nit ñi di leen nax nit ku tag ay taabalam. waaw bii karawu jinne la kii karawu mbëtt la kii karawu tilli la soo ko jëndee def nanga nga jël jàpp ni moo lay jëriñ. yooyu yëpp yu jara sori la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man taallaqa tamimatan faqad ashrak képp koo xam ne yaa ngi takk cëwri yeeg bokkaale yooyu. yëfi bokkaale yooyu yaa ngi ci bokkaale. te bokkaale dafa doy waar. mais nag nit ñi waaw. dëgguma la moom leen gën a gëm fii ñu toll wala ñu bëri bokk. mais moom leen gën a gëm ka alxuraan parce que gis nga nii. di nga jógee Louga di tukki. boo duggee ba ci garage bi nga làmb ndekete ndombale bi nga xam ni béjjën ba ca la nekk wala pettaaw bi yaa ngi ko fàtte ca kër ga wala ca douche ba. sam xel du dal da nga naan yogg ba ngay egsi Dakar. soo mënoon a wàcc delluwaat dem ba ca kër ga jël ko takk ko doo koy noyyi da nga koy def ana yàlla fàtte na. doy na waar imam léegi jikko yi tamit loolu tamit lu am solo ñu bëri tey dañuy jooy jikko yi day gën yaaxu jikko yi day gën yaaxu te pourtant ñu réew diine la loolu noo ko jàngal. jërëjëf même balay jikko yi nga may ma tuuti ma dolli ci wàllu
phénomène bokkaale yi noonu gis nga xam day dem ba ciy dugg sax gaafal nga génn war a liggéey war a xool lu doxal Sénégal jëm ca kanam nga war a liggéey génn sa buntu kër dajee lu xaj nga ni yii tey bu ma demee du baax toog ci kër gi fekk am na ñu bëri ñu lay xaar ci bureau ba la ko jural mooy pas-pas boo xam ni bu yàqu la. Imaam gis nga pour dëggal la si loolu keroog suñu benn wóolare daf fi ñëw ne bokk na Sénégal bi ñu moomee suñu bopp si tubaab bi ba léegi ñun mosuñu tabax kaso bu bees mu ne parce que dafa am ñoo xam ni kilifa yoo xam dañuy gëm benn wax bu naan ku tabax kaso yaa si njëkk a dugg moo tax ñoom ñeewuñ ko tabax te xam nga suñu kaso yi ni mu mel nii dëgg jaaru comme ni ngay wax rek gaafal boobu Imaam wàllum jikko yi nag jikko yi moom Tunkara vraiment kuy seetlu Sénégal sa yaram dina daw sa rangoñ dina tuuru parce que tey bu gan ñëwoon di xool rek taxaw kenn wax ko dara muy xool phénomène jikko yi danaan xanaa fii du réewum jullit xoola jigéen ñeeg seen colin yoo xam kenn xamul colinu lan la tey da ngay gis jigéen joo xam ni mi ngi jug war a liggéey la muy sol li tàmbalee fi ba ca kaw dara muuru ca daa nga dégg ñu naan jumbox aawut ak yeneen bët yi nga xam léegi sax dégg naa am na yére yoo xam ay siletment yoo xam moom la jigéen ñi sol yoo xam ni ci ginnaaw dañ koy mel ne lu koy laase. yow da nga ko déggee gisoo ko. bëri na fi lool. Imaam waaw. la chaque ne gis naa ko. parce que Imaam bu la dégg naa leen gis naa. gis naa ko waaw la chaque nga gis ñenn ñoo xam ne. far dañuy sol siletment sax simi benn kii bi. benn mbagg bi te nekkuñ ci biir kër gi de. góor ñi sax ñoo leen gën a yiw léegi ak toleen gisoo benn non Imaam boobu ànduma si góor ñi gisoo xale yi góor yi seen tubéy ni muy wadde maa ngi ñëw góor ñi dama ni ñoo gën a yiw kon am nañu ci yiwulul ñoo gën a yiw mooy leen mooy ku manti doon bu jógee di dem école wala di dem liggéey doo gis dënnam waaw loolu dëgg la doo gis dënnam waaye jigéen de xoolal jigéen ñi xool leen ci télé yeeg ci ñëpp rek mais xale yi ñoom seen caleçon yi ngay gis ak seen soo jógee foofa nag ca jigéen ñi boo ñëwee ci góor ñi ñu ma ko li ma leen di tudde nan ma baal maam góor yu yambare yi laa leen tudde nan ma baal ndax ci télé laa nekk parce que góor goo xam ni war a dox ci fulla ak fayda bu lenn taxawoon nga taxaw ci ba mu mat ñu xam ni kii góor la ngay dox simmi sa tubéy ba ci pooj ba te booy dox sa doo mën a dox da ngay ngaral la say loxo pour ba say tànk ngir bañ mu simmeeku mu mel ne daa yàmbong xam nga loolu dëgg la man xam nga lan laa Imaam dama naan gis nga balaa boobu gis nga li ma leen di wax toujours ma ni leen yéen seen tuba yu ndaw yi dama koy bañ a tudd seen tuba yu ndaw yi ngeen di feeñal su ngeen ko doon fóot ba mu set sax baax na waaye del xool ñi koy def ñëpp seen tuba yu ndaw yi ñuy feeñal benn du ci set waa Imaam yow léegi ban message nga am si wàllum pas-pas yi ngay wax ak jikko yi pour mu baax si réew mi message bi ma ciy wax daal vraiment mooy nit ñi nañu delluwaat ci alquran ak sunna jàng ko ci njàngin boo xam ne bu set la te xam ne diine ji ma sàmba moomu ko ma demba moomu ko duti bi par parloo lépp loo xam ne bokkaale la nan ko fa bàyyi parce que dafa ñuy taaral ci suñu wàllu économie taaral ci suñu lépp xoolal nit ki war a jug tey war a def ko dugg ci bureau yi lijjanti ay kayit ndax foofu mooy yoon bi mu ni man daal damay dem ca xabru Abdallah Baba Dieng toog fa ñaan ko nga taxaw maanaam koo xam ne faatu na ba mutul téeméeri at ci ginnaaw ñett téeméeri at ci ginnaaw yàlla nee na soo ko woowee du la dégg. maanaam barke moo tax ñuy dem de wala. waaw mais am na ñoo xam ne dañuy dem di ñaan kooka tey damay jël misaal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam parce que Sénégal wax fi dafay jafe dem ba ca xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga toog fa naan yonent bi dama bëgg nga defal ma nangam. nag yàlla la ñuy ñaan dañuy ñaan yàlla si barke yonent bi. léegi ci foofu. dem ci xabru. ñetti àtte la bu njëkk bi mooy li ñu ko yoonal boo demee da nga koy ñaanal moom. yonent bi li muy foor boo demee da nga koy ñaanal julli si moom. assalaamu alayka ya rasulallah da nga koy ñaanal. yàlla may ko jàmm keneen it da nga koy ñaanal yàlla jéggal ko. boobu mooy bi dagan nga xam da lay fàttali faatu ak àllaaxira bi ci des mooy bidaa la mooy nga ne man ko dama am soxla waaye damay dem ba ca xabru diw ma ñaan fa yàlla ca barkeem. te yàlla foo ko ñaanee rek baax ma ñaan fa yàlla ca barkeem kooku bidaa la bi ci des bokkaale la mooy dem ba ca foofa nag ñaan waaja ni ko yow kat yaa xam sama soxla yàlla nga ma ko defal. yàlla mooy faj sa aajo loolu moom bokkaale la ndax yàlla moo ni in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajaabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabiir nee na jaam ñi ngeen di ñaan duñ leen mës a wuyu
moo tax yàlla ni booy ñaan ma man. loolu de dëgg la ud'uuni astajib lakum. loolu de dëgg la imam ban lan nga bëgg tëjee. li may tëjee daal mooy jullit Sénégal. ak ñëpp sax mën nañ cee jëriñu parce que wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko jël mën nga cee jëriñu. am nañ ay xéewal yu nu yàlla defal yoo xam ni tey ku ca sukkandiku woon te bañ a fër-fëri bañ a dugg ci yoo xam ni jaaduwul yàlla dina la dimbali bal di nga jàpp ni sax yaa ngi ci xéewal. dinaa la tuddal ñett yooyu Cheikh Tunkara. muy lu yonent bi wax lu am solo ci xadis boo xam ne bu wér la ñëw ci sunan ibnu maaja yonent bi dafa ni man asbaxa minkum muaafan fi badani aminan fi sirbi lahu quuta yawmi fa ka annama jumiat lahu dunya bi xadafiri nee na képp ku xëy ci yéen nekk ci santé su mat sëkk nekkul ci lalu hôpital nekkul faneen nee na am sécurité ci këram ñëwuñu yenu yóbbu ca kaso ba ñëwuñu jiital buy dox fu ko neex lay jaar ci mbedd mi ba pare mu ni lahu quutu xew mi mu am lum dépensons ak lum tuuti yont bi nee na loolu kum dajaloo ci nit nee na fa ka annama jumiat lahu dunya bi xadafiri mi ngi mel ne mi ngi am xéewalu àdduna yépp ñu dajaleel ko tegal ko ci loxoom te ñu ëpp ci sénégalais yi nag am nan loolu nit dina yeewu yëg santé mën a xëy dem liggéeyi nekk ci jàmm soo moytul président sax yaa koy gën a dalum xel ndax da ngay génn fu ne nga dugg fa kenn du la garder te lu sa poche néew di nga fa bàyyi dépense même bu doon ñaar téeméer yooyu jox soxna si lii ku ko am na nga jàpp ni yaa ngi ci xéewal kon bul di jéem a wute alal noo xam ni lewul bul di jéem a wuruj ngir am bul di jéem a yàq deru jàmbur yi ngir am bul di jéem a njabar wala ngay njabar doomu aadama yi surtout loolu nit ku ne ci këram di xëyeeg di daanu yor njabootam nga njabar ko mu dof génn ci mbedd mi di taxawaalu ay doomam amatuñu ñu leen yar soxnaam jaaxle mu bàyyi liggéeyam wallahi loolu yowmal qiyaam la yoo ko lu rëy lay doon Imam Abdallah Baba Dieng jàngat bi am na solo lool ñu ngi lay delloo njukkal gën a delloo njukkal rek mbokki Louga yëpp ñu bàyyi leen léegi ak seen vidéo du jour